أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا. الحمد لله على الكتاب مع الشفيع المسيب العتاب. بك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سين بكم طالبي Mor Sall moo leen di nuyu di leen di ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan sunu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh al Bachir di ñaan yàlla na sunu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yii mu soobu liggéeyal ko maam tër ji màggale ko di ko ñaanal bépp julit waaye di ko ñaari bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kenal Ahmadou di wax ni seen mbokk Mor Sall moo ndikaate yéen ci yóbbalu koor tey ñu nekk ci fanweeri guddi ci weeru koor maanaam ci guddi gu mujj gi ci weeru koor ñoo war a naafile dajeek ñu nekk ci ñaar fukkeel ak juróom-ñeent ci weeru koor ci ñaar fukkeelu bëccëg ak juróom-ñeent ci weeru koor Sëriñ Jean yi wax ci Xuratul Ayni képp ku naafile ci guddik fanweeri guddi ci weeru koor fanweeri bis bi ci weer guddi gi ci weeru koor mu ni képp ku ci naafile juróom-benn rakka bu dee nga tari ci faatiha benn yoon teg ci xul wallaahu ahad fukki yoon ak benn sëriñ bi nee na ko def incha allah yàlla dina ko tabaxal kër ca aljana ne képp ku def loolu muy julli juróom-benn rakka bu nekk faatiha benn yoon nga teg ci xul wallaahu ahad fukki yoon ak benn ne képp ku def loolu suñu borom dina ko tabaxal kër gu rëy ci aljana. kon ñu ñaan képp koo mën nga def kon ndax lu am solo la ndax gannaaw ba weeru mag bu tedd mi ñuy tàggu muy weeru ngëneel woo xam ni sunu jaamu yàlla wax dëgg yàlla daan na ci gën a yem lool sunu jéglu sunu boroom ak sunu góor yëpp daan na ko ci gën a def waaye ñu fexe ba bu weer bi tamit nañu yóbbaale rek ak ngëm yàlla waaye ak setu bàkkaar ndax loolu moom mooy njariñ waaye bu fekkee dañoo bëgg rek dugg ci ba génn mel ni ku jógewul ci weeru koor loolu day xaw a yéem nan fexe ba ragal yàlla giñ ci am ak góorgóorlu giñ ci def ñu ngi def ko ci yeneen weer yi ci suñu kem kàttan donte du ci yomb nag waaye weer la woo xam ne daal weeru seet la wu tedd woo xam ni bu mosaa ñëw bay tàggatoo kilifa yu baax yi maanaam ñi nga xam ni ay ñi xam dara ci seen borom daan nañ ko métitlu bu daan dem ndax ngëneel yim làmboo tedd nga yim làmboo waaye bu dee jamono da ngay gis koo xam moom day tawar lool ci dem gi ndax danaan koor dafa métti nangam te xamuñu weeru koor weeru yërmaande ndax li tax ñu ne fukki fan yu njëkk yi yërmaande bi ci topp jéggal bi ci topp day goreel safara kon loolu moo waral ñetti xaaj yooyu ñu ko xaaj moo waral muy weeru yërmaande woo xam ni kenn ku nekk ñun war nga ca dox xar sa tànk tubéy bu ñëwee nga def ca la nga mën ci góorgóorlu bay damit yóbbaale la loo xam ni dina rëy lool diñ ci mën a bénéficier wu ëllëg ndax yàlla nee na as-sawmu lii wa ana ajzi bii koor man yàlla maa ko moom te maa koy fekk sama bopp loolu koor nag su borom mën naa am ay intermédiaire yu koy fayal nangam waaye koor moom mooy joxe boppam te koor it bu koy fay moom amul lim boo xam day tibb di la jox rek comme moo tax weer la woo xam ne bu màgg la bu tedd di ñaan su borom may ñu yàgg koo fekke ak mu ñëw may ñu wér ak kartan buñ ko mën a woore te lépp jaamu képp buñ ci def su borom may ñu jaamu googu ñu am ko ca bàkkaar yi ñu ciy jéglu yëpp suñu borom jéggal ñu ko rëcc yi mu jéggal ñu ko waaye yiw yi mu fulal ñu ko dencal ñu ko ba ëllëg bi si nga xam ne yiw du fa doj comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ni yomal xiyaam lu fa waaye def bu ko naw ndax dara dafa doy bis boobu suñu borom jox ñu ko fa kon ñu ngi jéglu baax a baax di baaluwaat ak ñëpp ci koor bu tedd gi ñuy waaj ci génn di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan suñu borom may ñu gudd fan ak wér ba njàgg ko fekk at mu ñëw mu may ñu kàttan ko mën a woor ak wér ga wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey ñaanal bu baax a baax alxalifatul am Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool guddal fanam wéral cër yi
ba yéene yi mu liggéeyal maamam ci jullit yi ci jaamu yàlla yëpp suñu borom may ko kàttan mu àggale ko di ko ñaanal jullit yëpp di ziyaare baax it mboolem yi nga xam ñoo doon topp yóbbal bi ci weeru koor gépp mooy waa Cheikh Kenn Ahmadou ak TV Bar officiel ak mboolem yi nga xam ne ñu ngi koy topp di ci def seen kem kàttan ñu ngi ñaan suñu borom defal leen yiw di ziyaare baax a baax sëñ Àlla moom mi nga xam ne itam wàllu vidéo yëpp moo ko féetoo woon moo ko daan defar di ko ñaanal moom it suñu borom guddal fanam wér li cëram moom it ba yéeneem lépp suñu borom may ko mu am ko di ziyaare ñëpp di jéglu baax a baax di sàkku ñaan ci ñëpp nag yàlla def jàmm defal ko at bi wépp lii nga xam moom ni jànkoonteel muy mbas mi yàlla ko suñu borom jëlee balaa yàgg dara ba kenn ku nekk mën a delluwaat ci sa yitte ci barke Cheikhul Khadim ñu ngi ziyaare ñëpp di jéglu ñëpp wasalaamaaleykum